xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Lat Diop di ancien ministre des sports waaye tamit daal di nekk ancien directeur général bu LONASE ginnaaw ba ko waa chambre d'accusation financier jébbalee ak liberté provisoire te li ni mel sababul mu daal di mën a génn ci kaso bi daal di na yëkkati ay kàddu daal di koy jaarale si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon amal visite daal di koy jëmalee ci régime bu bees bi si li ni mel kii di Lat Diop daal dinay xamal sénégalais yi que ne ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yu bees yi lu sabab ñu daal di koy teg loxo moom mooy ñu daal di koy briser daal di damm moralam daal di koy geddloo àdduna waaye nee nag ñooñee nañ daal di xam que ne moom fii ba àdduna di tukki bokkul si nit ñu mën a daal di briser damm leen yàq seen carrière wala ñu daal di koy empêcher joie de vivre ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu yëgee que ne waa chambre d'accusation financier dañ ko daal di jébal ak liberté provisoire ba noppi nguur gi daal di jaaree ci parquet général ngir daal di topp ndogal loole biir Cour suprême ngir jéem koo neenal ne ginnaaw ba mu yëgee xibaar boobee ne li ni mel ay ree la ko daal di def nee nag lu leer ba am moom mooy que ne honneur la ci moom bu gisee mbañ bi nga xam ne autorité yu bees yi daal di nañ koy bañ jëmale ko ci jëmmam kàddu yooyee kii di Lat Diop daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne victimiser wu rek moom moo ko daal di tax a jóg te lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Lat Diop ginnaaw ba mu nekkee woon ci régime président Macky Sall amoon doole lool kàddoom la doon yëkkati ci kaw di daan tiiñal premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Adji Sarr waaye kookee di Lat Diop demoon na sax bay daal di wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naka la nit mën a imaginer daal di koy fal aku président ndax kookee kenn mënut a imaginer mu daal di toog Donald Trump toog wala Poutine daal di toog ndax waxoon na que ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye melokaanam rek mayu ko mu daal di toog daal di jàkkaarloog ñu gën a puissant ci àdduna bi donc bu ñuy wax haine jëmale ko ci kenn kookee di Lat Diop ginnaaw ba muy am doole moom moo ko jëloon daal di koy teg ci ndodd waa parti bii di Pastef waaye léegi nag sëgam carte gi daal dinay changé moo ngi victimisé wu bëgg a gëmloo Sénégalais yi que ne dañ koo daal di bañ. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.